asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax di leen bégee di leen jox gars yi tey dama fàtte wër ma woon nuyoo quoi parce que li ma war a wax neexuma quoi mais avant ngeen di dem ci kii bi like leen vidéo bi gars yi bës leen like bi ñu mën a continuer débat bi gars yi bu leen fàtte ki nga xam ne moom mooy Sarata comme ni ma leen ko waxee comme d'habitude di leen wax ne nag si jaadee kurus yi mu ngi ñëw tey rek message na ma nee na ma bu leen wax dara dina indi kurus yi dina indi sijaada yi dina indi même xale yu góor yi nga xam dañoo bëgg ay casquette ay jean ay pile yi nga xam ne sedd baa ngi ñëw yooyu yëpp dina ko indi bu leen wax dara lépp dina ñëw gars yi tey damaa yàqamti quoi xaar mu dugg service commercial génnaat parce que li ma war a wax tey daf maa ñor de. Worldwide Business Group, vous avez besoin d'une maison, une voiture, des terrains ou appartements, moo xam ngeen di jënd wala ngeen di louer wala ngeen di jaay. Worldwide Business Group est là mooy solution bi gën a gaaw te gën a wóor ngir taxaw seeni soxla ci bépp business bu jëm ci kër, ci terrain, ci appartement wala sax ci wàllum oto bi ñu leen gën a ràññee. Oui, location, vente ou achat de voiture, Worldwide Business Group moo ci mën foofu. moo tax ñu ànd ak seeni partenaires yu nekk Canada ak fépp ci Europe li ñuy def wóor lool ndax ay jeunes yu am jom ñoo ko taxawal nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Worldwide Business Group yamu ci de dañoo am ay ingénieur en bâtiment ñooy ñëw tracer la sa kër tabaxal la ko, am tamit ay électricien en bâtiment ba si di jaay ay matériel médical daal di nag ànd ak ay architecte yu xarañ. alors n'attendez plus lépp loo leen soxla ci business bu mu mënti doon Worldwide Business Group mooy business bi gën a wóor mooy bi gën a gaaw. appelez vite le PDG Vieux Samb au 0039 35 11 65 04 13. ok gars yi ñu dem directement ci li nga xam ne moom mooy cas bi ngeen xool Farba Ngom xool leen ko déglu leen ko attentivement ngeen déglu li nga xam ne moom la Farba Ngom wax. ma dégg fi benn jigéen jël kàddu jigéen dirigé woon suñu liste fii Benno Bokk Yaakaar maay wax ak moom de Farba Ngom xam lépp nag maay wax ak moom xam lépp de moom laay interpellé bi mu nekkee premier ministre fii ñëw fii def déclaration politique générale. un jeudi soir après le conseil des ministres bi ma ko seetsee nan laa ko seetsee ak nan laa ko seetse woon ak li ma ko seetse woon doo ñëw ba ci fii tey taxaw di wone sa njub ne yaa gën a jub Sénégal li doon jaar sama loxo may ñëw di la ko indil loolu njub la. li doon jaar sama loxo may ñëw di la ko indil loolu njub la. li doon jaar sama loxo may ñëw di la ko indil loolu njub la man mii sama loxo la jaar de man mii tey li taxoon mu jaar sama loxo. xam naa man duma daw res je prends mes responsabilités nañ ma ci woow fu ma woo ma wuyu ko pour wax ne dangaa jub di woone sa njub c'est trop tard loolu dafa baax nit ñi xam ko. gars yi li nga xam ne moom la Farba Ngom wax yéen ñëpp dégg ngeen ko mais dégg ngeen bu baax est-ce que dégg ngeen bu baax li nga xam ne moom la Farba Ngom wax. Farba Ngom nee na li nga xam ne dañ ko doon jox mu dem di ko jox Mimi Touré ci loo xam ne jubul. daan na ko lañ la joxoon est-ce que loolu ak njub la waa léegi yow yéen ñun da ngeen ñoo jàppee ay dof wala yéen ay mbaam ngeen ñu jàppee wala ay baadoo la parce que ñu sax ay baadoo la ngeen ñu jàppee quoi mais ñu jox leen suñu alalu réew pour ngeen liggéey ko ngeen jël alal ji di ko paccoo seen biir ba pare un jour ngeen jote nga taxaw nag osé taxaw assemblée nationale naan ko benn jour jox nañ ma dara pour ma jox la ko loolu est-ce que ak njub la léegi yow mi nga xam ne yow lañ ko joxoon pour nga jox ko yow est-ce que da ngaa jub yow mi nga xam ne ki nga xam ne moom nga ko doon joxe kooku bu jubul yow mi ko doon joxe ji juboo ki la ko jox pour nga jox ko kon jubul kon yéen ñett ñooñu ñëpp yow ki la ko jox ak yow mi ko doon yóbbu ak ki nga ko doon jox yéen ñett ñëpp a yam kon yow da nga am mal placé sax pour taxaw foofu noonu naan da ngay wili pande yow au contraire yow sa bopp nga doon wili pande di wili pande ki la jox pour nga jox ko. léegi yéen dañ leen jox suñu alal pour ngeen jàpp ko di ko paccoo ci biir réew mi donte xam nañ ne loolu moo fi nekk suñu alal da ngeen koy paccoo ñun xam nañ loolu mais léegi manque ngeen ñu manque respect bu egg ci taxaw di ko wax naan benn jour jox nañ ma loo xam ne ma dem jox la ko léegi ba ma la koy jox boobu est-ce que la ma la jox ak njub la léegi li nga ko jox du ak njub yow mi ko doon jox kon lu tax nga di ko jox kon nangu nga ne yow dangaa avoué ne yow juboo dangaa avoué ne yaa ngi doon jël loo xam ne du lu jub dem di ko joxe dangaa avoué ne ki la jox xaalis bi kooku jubul kon yéen da ngeen a nangu li nga xam ne moom la leen àdduna bi yëpp di xasee mooy luubal alalu réew mi sàcc trian luubal ak pàccoo léegi yow dangaa taxaw assemblée nationale nga nangul ko sa bopp te ku leen ko wax ngeen bañ ku leen ne ay da ngeen sàcc alalu réew mi ngeen bañ tey yow yaa taxaw ne da ngeen di sàcc alalu réew mi di ko pàccoo seen biir parce que wax ji loolu kese la mën a doon mën na leen jël suñu xaalis nag di ko pàccoo di ko séddoo
di ko def lu leen neex di ci jënd seeni terrain di ci yóbbu seeni doom mu ñuy tukki loolu doyatul ngeen taxaw di ñu ko ñaawalee. manque de respect bi ngeen nekk ak ñun nag boo leen yaakaaree ne lii da ngeen koy dundee ba yomal xiyaam dina leer fii lañ koy réglé ci àdduna te yéen suñu àtte ak yéen yàggatul dara. ñu ngi leen di wax rek nag yéen a ngi jàpp ku leen neex di tëj yéen a ngi jàpp lu leen neex ci réew mi di def mais 2024 soreetul gis nga 2024 tànk bi da ngeen koy tàll bala ngeen bank ko actuellement nii nag yéen a moomee va def leen lu leen neex taxaw leen assemblée nationale wax lu leen neex yaa ngi dégg ku sëqat ci réew mi ngeen jàpp tëj def leen lu leen neex mais 2024 ñun ñoo moomee va ñun. te gis ngeen bu leen xamee ne li leen fi des bareetul ba bu ngeen rafetal seenub dem nag mënatul rafet te ñaaw na ba pare mais comme nag loolu xale yi naan mu ngi ñaaw na ba pare te day gën a ñaaw fi mu toll nii lu koy gën a ñaawal ci ngeen xëy di ci gont ndax boo leen demee bay taxaw di avouer di wax ne yéen da ngeen sàcc taxte li nga wax nii mooy bis bañ sàccee jox ma ngir ma jox la nga rawale est-ce que loolu jub na kon yow nangu nga ne buñ sàccee yow la ñuy jox yow yaay rawale ji. yéen nag li ngeen ñu yabee lépp man nag damaa dégg ñu naan xaw ma waxambaane bu ko lan yabee si doxin bala mais man yaakaaruma ne ñun suñu doxin moo tax ngeen yab ñu yéen lan moo tax ngeen am fitu yab ñu lu dul police ak gendarmerie man gisuma ko. parce que ñoom ñoo dox suñu diggante ak yéen su ngeen ñu bëggee tëj ñoom ngeen di yabal ñoom ñoo ñuy tëj su ngeen ñu bëggee dóor ñoom ñoo ñuy dóor mais gis nga li leen président Sonko waxoon rek gis nga ñooñu buñ génnoon suñu diggante ak yéen. di ngeen gis ku waqit ku daw waqit booleem koo xam ne nag far nga ci opposition bi boo sëqatee ñu jàpp tëj ku far ci pouvoir bi nag lu la neex ngay wax xam nga ne waxi Ahmed Suzanne Camara ji mu dëkkee di wax chaque jour ay toj ba noppi di assumer ay responsabilité am te leer na ko ne dara du ko ci fekk yow mii tamit nga taxaw fii wax li nga wax te mu leer na ne dara du la ci fekk mais jàpp leen ne li ngeen di wax te dara du leen ci fekk en attendant la 12 mois moo leen fi dese gis ngeen li ngeen di rend yépp ci seen loxo lay nàcc dëkkee leen di def lu leen neex di jaay doole askan bi di sàcc alalu réew mi di def lu leen neex li leen fi dese bareetul boo leen ko xamee ne sa jàmm bu leen yaakaaree ne 2024 yéen a fiy toogaat yéen a ngi nax seen bopp de li leen fi dese bay bu ngeen xamee ne bareetul boo leen doon ay gan fi mu doon nii commencé leen ranger la seeni bagage te xam ne li leen fi dese bareetul te ngeen pour ngeen toogaat fi nag lu mu leen jaral na ko askanu Sénégal moomoo leen Sénégal yéen moomoo leen nit ñi sàcc gi ngeen nekkee doyatul ngeen taxaw di ko wax parce que yow la nga jox Mimi Touré ngir mu rawale moom ñun Mimi Touré pour muy leer sa bopp jëru nga ñuy jox benn information ci moom parce que ñun xam nañ ne ci seen camp la nekkoon ci mafia bi la bokkoon dafa bëggoon ngeen jox ko poste président assemblée joxoo leen ko mu trahir mafia moom ak yéen a yam jarul nga yàq deram pour ñun ñu bàyyi ko ñun jàpp ñu ko ba kay bàyyi na leer sa bopp ñun Sonko lañ amal affaire amuñoo ku dul Sonko affaire mais encore une fois def leen lu leen neex. Serigne Modou Thiaré di praticien bu siiw boo xam ni ñëpp ko xam ci réew mi koo xam ni ñëpp ko ràññee ci réew mi mu leen di indil nag li nga xam ne moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ne day dooleel góor may ko doole may ko kàttan lool góor gi bari doole lool te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéen la ko dee ko ba max Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñëpp ko xam ci moom waaye nag am na traitement pour ndoxum siti jàppale leen ci ndoxum siti jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg maanaam di leen seetal waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar bi nga xam ni moo lay may bayree waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg jaaro boobu la ñëpp di wër moom mii moo koy defar moom ma nga nekk Touba ca ginnaaw université Cheikh Ahmadou Bamba Madiana 1 Dakar rond-point 26 cité Damel ba noppi nag da lay livrer partout wooteel ci 77 335 14 14 77 335 14 14. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple.